muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ndawam la gannaaw bi mu nekkee di ab jaamam sallallahu alayhi wa sallam. bokki jullit yi nañu ragal yàlla, nañu topp yàlla ci ay ndigalam, nañ topp yàlla ci bàyyi ay tereem, waaye nañ yittewoo bu baax yar suñuy làmmiñ, sàmm suñuy làmmiñ, ndax làmmiñ nga sàmm ko yar ko dana la suturaal te it dana la noppal. li nga xam ne jaadu na ci nun kenn ku ne mu seetlu ko, musiba yi nga xam ne làmmiñ dana ko sabab, kenn ku nekk ci nun yëg na ne xam na walla dégg na benn baat dong boo xam ne nit wax na ko, benn baat boobu taal ay fitna ci diggante nit ñi. genn kàddu dong boo xam nit wax na ko aw xeet yàqu ci, walla genn kàddu goo xam ne sabab na nga ñàkk ay xarit, walla benn sabab boo xam ne wax nga ko tax nga ñàkk ay soppe. genn kàddu dong gu bàyyi ko ci làmmiñ mën naa yàq diine, genn kàddu dong goo xam ne nit ki wax na ko mën na koo dugal ci ay bakkaar yu màgg, bakkaar yoo xam ne daf koy yóbbu safara. loolu moo tax ay tere yu bare bari ak wattandikuloo yoo xam ne ñëw na ci téereb suñu boroom, ñëw na ci kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu moytu làmmiñ ci ay musibaam, ngir ñu moytu làmmiñ ci ay yàqam yu bari. alquran ay yoon mi ngi ñuy wattandikuloo, mi ngi ñuy sàmmloo suñuy làmmiñ. borom bi subhanahu wa taala mi ngi dànkaafu lenn ci ay nit yoo xam ne dañ daan déeyante yoo xam ne yàlla taxut, diina taxut, defar taxut, waaye yàq moo ko waral. mu ne yiw nekkul ci seen waxtaan yu bari yoo xam ne ñoom ñu ngi koy waxtaane di ko déeyante, lu dul waxtaan woo xam ne day digle joxe ab sarax, walla déeyante boo xam ne day andi njëkk ak jàmm ak sutura diggante xeet wi, walla déeyante boo xam ne defare ay nit yu yàqu moo ko waral. kon déeyante ndekane, waxtaan ndekane dafa war a jëm ci defar, dafa war a jëm ci lu baax, waaye waxtaan woo xam ne fitna lay jeqi diggante njaboot ak njaboot, diggante nit ak nit, loolu jullit bu ne war na ko sori. borom bi dafa wax ne yàlla day bëggul kuy feeñal wax ju ñaaw. yàlla mi nga xam ne mooy aji dégg, yàlla mi nga xam ne mooy aji xam. yàlla ne wattandiku leen waxi neen, waxi caaxaan, wattandiku leen waxi kaf, wattandiku leen wax ju amul njariñ ci sa diine, wax ju amul njariñ ci sa dunya. yàlla borom bi subhanahu wa taala mi ngi xamal doomu aadama yi ne fu waay nekk ñaar man yàlla maa leen ñetteel, fu ay nit nekk ñett man yàlla maa leen ñeenteel, fu ay nit nekk ñeent man yàlla maa leen juróomeel. moo xam yées nañu ñett ni ki ñaar ak benn, walla mu ëpp juróom, ak fu ñu mën a ne yàlla ne ni maa ngi ànd ak ñoom, la ñuy wax maa ngi koy dégg man yàlla maa ngi koy xam, la ñuy wax it maa ngi koy denc ngir bu ëllëgee ma dégtalaat leen ko. nit ay waxam war na koo yar ba mu yaru, nit ay waxam war na koo sàmm ba du yàq, ba du yàqal kenn. bokk na ci melokaan yi nga xam ne suñu borom daf koy jox melokaanu jaamu bi yàlla, koo xam ne kii du seede mukk ci ay neen, koo xam ne kii bu rombee fu ñuy waxe caaxaan walla fu ñuy nettalee ay caaxaan dafay romb wéy, du déglu, du jéem a xam.
ana nun tey ci jotaay yi nga xam ne ay géewi waxtaan la géew yoo xam ne jëw rambaaj wax lu dul dëgg werante ci loo xam ne daf lay yàqal sa diine yàqal la sa dunya du la amal benn njariñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne texe ñeel na koo xam ne moom na làmmiñam texe ñeel na koo xam ne kii mbirum këram mbirum njabootam mbirum boppam doy na ko sëkk texe ñeel na koo xam ne kii yëg na ne def na ay bàkkaar muy jooy ay bàkkaaram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku ma warlul wattu li nekk diggante ñaari ŋaamam mooy ku ma warlul wattu làmmiñam ku ma warlul wattu diggante ñaari tànkam mooy ku ma warlul wattu am pëyam ba du ci njaalo kooku man danaa ko warlul aljanna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ab jaam dana génne genn kàddu rekk ci làmmiñam kàddu koo xam ne dana ko dugal safara woo xam ne nii xóotaay ba muy gën a sore diggante penku ak sow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko lan mooy yi gën a bari ci yi nga xam ne dana dugal nit aljanna mu ne mooy ragal yàlla rafet jikko waaye ñu laaj ko it yi gën a bari ci yiy dugal nit safara nee na mooy ñaari biir yi benn bi mooy sa gémmiñ benn bi mooy sa pëy gémmiñ gi danga ciy wax lu bon wala pëy mi nga def ci lu bon bu ëllëgee suñu borom xisaab la dugal la safara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne koo xam ne kii gëm nga yàlla koo xam ne kii gëm nga ne bis penc mi ngi ñëw del wax lu baax wala nga noppi waxal lu baax te noppi Omar radiyallahu an dafa ñëw benn bis ci Abu Bakar Siddiq radiyallahu an fekk na Abu Bakar mi ngi ñoddi làmmiñ wi di ko xëcc Omar ne ko lii ngay def lan la bàyyi ko yàlla na suñu borom jéggal la Abu Bakar ne ko sama làmmiñ wii day daf maa dugal ci ay musiba daf maa dugal ci ay bon moo tax ma bëgg koo mbugal moo tax ma bëgg koo alag kon bokk yi nañu wattu suñu làmmiñ nañu sàmm suñu làmmiñ buñ ciy wax nañ ci wax li ñuy amal njariñ àdduna wala alaaxira lépp loo xam ne nii amaluñu njariñ laa fi diinina wala fi dunyaana ñu fexe ba sori ko fexe ba wattandiku géew yi nga xam ne géew yu mooy yàlla la géew yu wax lu dul noonu la te wettili ko tudd yàlla di wettili ko zikkar yàlla di wettili ko sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom lii mooy loo xam ne nit ki bu ko defee dana am tono fii ci àdduna waaye dana am tono ci alaaxira waaye dana noppalit nit ñi allahumma ij'alna min almutamassikin bi hablillahi almatin wa min almutamassikin bi sunnati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam allahumma ij'alna min almuhtadin allahumma ij'alna min almuhibbin hubba at-ta'a wa hubba al-iqtida'i bihima rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada yaghfirullahu li wa lakum wa li sa'iril muslimin